auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci géeri géer ñi Seydina Muhammad ñi ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul di gërëm sunu sang ba Serigne Saliou Mbacké di gërëm Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu Cheikh Mouhamadul Basir yàlla na fi yàgg lool te wër di gërëm sëñ Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg lool te wër Cheikh Abdoulaye Thiaw Laye suñu sang ba nekk Ñaseen suñu sang ba nekk Njaasaan suñu sang bi nekk Canaba ñu ngi gërëm bépp kilifa diina bu nekk Sénégal di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu waa adduna bi yëpp di nuyu waa Sénégal di ñaan suñu néew bi yàlla na fekk yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm. tey nag dañoo ñëwaatoon seen émission leeral seen mbokk Serigne Bass Bamba Xéwal mu ñëwaat di waxtaan ak yéen ci xew-xewu jamono yi. man day Sénégal jaaxal na ma ku mu jaaxalul jaaxal na ma réew moo xam ne saa boo yeewoo dégg mu musiba boo xam ne xaj yi ak fas yi ak mala yi rabu àll yi rus nañ koo def ay jaam ñi xanaa xamu leen ne yàlla doomu aadama la gën a fonk est-ce que ni yàlla fonke doomu aadama xam ngeen ko soo xëyee suba boo da ngay ragal a taal rajo yi boo taalee rajo wala nga taal internet bi li ngay njëkk a dégg diw xaru na diw rey nañ ko diw violé na loolu da ngay dégg Sénégal ci rajo yi ak internet bi ñu nekk ci réew moo xam ne yàlla teg ñu balaa teg ko àdduna bi yépp pour ñu wëlbatikuwaat ñu gën a ràkkaaju barki démb nga dégg ki ñuy wax Tanja nga xam ne ku ko xam ci sulli mbóot nga ko xamee sulli mbóotu jàmbur ku ko xam rek maanaam loolu ko siiwal fekk gaa yu siiw yi rek mu fexe ba am seeni bagage ne ko fàng ci internet bi loolu lañu xamee Tange ci la amee xaalis turam ci loolu lañ ko xamee nga dégg barki démb benn jigéen woo Ouzin Keita borom bërëg bëri ko xawma woo ko wax ko lu doy waar wax ko loo xam ne man day xawma dëgg la xawma du dëgg dama cay maandu waaye li ñuy wax Ouzin Keita bu fekkee ndaw si dafa ñëw la wax ko te weddiwul loolu de moo xaw a teel a xol nit ñi seen xel li ko teeloo maanaam ndaw si li mu wax Ouzin Keita ne ko moom la ko Tange doon def bu doon du dëgg kon waa ji da koy weddi ndax ndaw si da ko piège moo tax internet bi il faut ngeen def ci ndànk xaw ma nag lu ci ndaw si mën a jublu xaw ma dëgg la am du dëgg waaye mën nañ ci xalaat ay règlement de compte mën nañ ci xalaat donte Tange moom yàqkat la ñi mu fi yàq nii ñu bëri ñu ngi naan ñaw xamoon nañu lii dina ko dal ñu bëri xamoon nañu ne lii dina ko dal waaye li nga ci mën a jàngatee mooy samay wax rek Sénégal gi ak a bëri ay góor jigéen billaahi wallaahi am na ñoo xam ne bu ñu feeñoon ngeen dal seen gémmiñ am na góor jigéen yoo xam ne fii Sénégal bu ñu muuri woon mbalaan mi sutura bi leen yàlla muur wala bi leen nit ñi dencal kon gaa yi dal seen gémmiñ ak a bëri ay góor jigéen Sénégal gii ak a bëri góor jigéen te fa nga ko foogewul rek fa lay amee xoolal góor jigéen yi ñuy jàpp da ngay gis ñu jàpp góor jigéen ñaari fan lay am police wala benn fan wala du fa yendu ay ponkal ay kilifa
woote ne bàyyi leen ko bàyyi leen woote ne bàyyi leen góor jigéen ban góor jigéen lañ fi jàpp defeere ko yóbbu ko ci kaso ba amul. te gis nga bu ñu la jàppee ba nit ñi siiw ba nit ñi affaire mbir mi siiw gars yi dañ lay lijjantil visa nga génn dem Europe wala Amérique ñan ñoo la koy lijjantil ñan ñoo lay daggal billet ñan ñoo la ciy jàppale ba nga génn dem ay kilifa lañu billaay bu nu siiwee bis bu nu siiwoon gars yi dar seen gémmiñ ak a bëri ay góor jigéen fii Sénégal dafa am loo xam ne nag ñun du suñu cër maanaam taxaw ci internet bi wala nga taxaw ci rajo naan diw góor jigéen la diw góor jigéen la loolu moom kenn du ko dégg suñu gémmiñ waaye ak ñoo xam lu bare bari billaahi barke borom Tuubaa xam nañ lu bare fii ci réew mi dañoo am i teggin nag ñu yar ñu doon taalibe Serigne Saliou lu ñaaw du génn suñu gémmiñ léeg-léeg sax ndeysaan dañuy wax ba tàng wax loo xam ne dañ koy rëccu sax ne lii bu ñu yëgoon duñ ko wax ndax ñu dañoo bëgg lu dañuy jàngale dañoo bëgg rek lu baax rek di génn suñu gémmiñ mais yéen a gën a tey ne Sénégal gii am na kilifa yu bari ay góor jigéen lañu ñu bari ay góor jigéen lañu preuve bi rek mooy képp kuñ ci jàpp bu ñu jàppee góor jigéen yi ndawaan yi bu ñu leen jàppee bu leen yóbboo police duñ fa toog te ñay wax ba nu génn ay ponkal la ñuy doon ñay wax ba ñu génn ay ponkal la ñuy doon ci réew moo xam ne 95% bi yëpp ay jullit lañu wax naa leen li ñuy wax showbiz maanaam li ñu tuddee showbiz maanaam fecc meeg musique beeg taasu yeeg façon yooyu booy wër mbandi ak mbon demal ci ñoom bis bu ne ma wax leen ko ñoom ñooy provoqué mbon yi nekk ci réew mi waa dama ne Ouzin Keita lan la fi way moom baat bi neexul mënul wax daa dotom léegi kooku tey ñu yóbbu ko Bercy am na ku ma ne am na carte séjour ci bitim réew fu ko neex mën na faa dem ci réewu Europe yi ñaata dëkk la Ouzin Keita teg tànkam bu mënoon a way nga mën a wax bu fekkoon sax mën naa wax nga mën a wax te lan mooy góor jigéen moom mooy góor guy nuru jigéen wala jigéen juy nuru góor maanaam jigéen ju góor boo xam ne bu la rombee rek nga jaawale ko ak jigéen Ouzin Keita def na fi soirée loué Cissesse salle ba ñaata lañ koy loué fan la jëlee xaalis bu mu loué salle ba la fa nekk matul ñaar fukki nit fay salle fay musicien bi mu nee jëpp fii ci biir salle bi ab garam bu mari xàppati la sol yëre jigéen la sol bu la rombee di dem man mii daje nañu Dakar bi ma rombee ki ma nekkaloon ci oto bi mu ne ma kee mooy diw ma ne ko kee mooy Ouzin Keita ma ne ko dee kee jigéen la mu ne ma noonu du jigéen góor la waxam waxi góor jigéen la doxam doxi góor jigéen la ay manière góor jigéen la te luñ ko tuumaal nag kenn mënu ko weddi amul ku mën a weddil Ouzin Keita moom ndax góor jigéen la am du góor jigéen amul ku ko mën a weddil wane nañ ko mu togg ak góor jigéen bu mag ci réew yi tubaab ya góor jigéen bi mu ko laajee ne ko lan nga bëgg ma may la mu ne ko ay diw ay gaam ay rocci te boo xoolee xale yu góor yi fecckat yi taasukat yi wala ñu nekk ci seen yooyu ñoom ñëpp dañoo xeesal koo ci gis muy biiñ di bajantu di wiñaaru di wiccaxu ak ñuy saay-saay ñii ñooy ay bandi ak ñuy bandi ñu nekk ay façon nit yoo xam ne ku la ci romb rek nga bëgg a wàccu te ñoom ñoo lëmbe réew mi
ñoo lëmb réew mi. damaa toog ak benn soxna mu sol benn t-shirt ñu xool ci télé bi benn waay di fecc sol t-shirt bu mel noonu mu ne ma kii ñoo nirool t-shirt man na ko moo yére góor ak yére jigéen amatul. xoolal am na li ñuy wax baax yooyu jigéen ñi sol mu naan ñàpp ci seen yaram doon musiba ta baaxul ci ñoom léegi ñoom ak góor ñi ñoo koy bokk. ñoom ak góor ñi ñoo koy bokk. xam nga tubaab bi dafa muus. tubaab bi fexe na ba jël suñu yére ñun li ñuy sol mu def ko lépp yére góor jigéen maanaam yére góor yére jigéen amatul suñu xale yi. tubéy bi góor di sol sa doom bu góor di sol sa doom bu jigéen mën na koo sol. dàll yi góor di sol sa doom bu jigéen mën na koo sol. yére bi it noonu ñu naan ay marque boo waxee ñu naan marque nangam. góor jigéen ñi soo demee ci bitim réew fi ñuy defar yére yépp góor jigéen ñee ko moom. imposé nañu sunu doom yi ba ñoom ñépp di sol yére jigéen ñoom ñépp imposé nañ ko. am na benn tubéy bi ma gis mu ne ñàpp ci yaram gàtt ñu ne peew la tudd. yéen a ñàkk jom billaahi yéen bu dee yéen ak yéen dong ëllëg xawma kan mooy doon ilimaan fii kii tudd doom yi fii kii takk sëy yi kii ñaanal néew yi bu dee ci yéen ñi lañ ko yaakaare kon xawma fu ñu jëm. di wiccaxoog yéen a ñàkk jom barki Sëriñ Tuuba ba ci sunu yére olof yi ñuy sol nii dem nañu ba yàq ko daanaka ay robb la ñuy ñaw da ngay gis ku jëndi jasneer ñaw ko robb ñaw ko mu ne ñàpp sa yaram bi boo demee téere bi da nga ñawal ma robb près du corps nga daan sox xaftaan mu ne yàmbalan sol caaya xaw a caaya moom dafa neex ka sol caaya waaye sol ab tubéy mu ne ñàpp sa yaram bi moo tax genn wàll gépp yoom nanu genn wàll gi yépp tële nanu ba pare fan yépp ñi ngi ŋawtee xale yu jigéen yooyu xanaa xamoo xale yu jigéen yooyu yàgg nañ ko def te bis bu enquête bi génnee dafa nekk ci yoon lu nekk ci yoon du yoon ñu ciy wax mais bu enquête bi génnee xale yi def nañ ko ay yoon ñooñu yàq na lu yàgg na ñooñu ñoo raw seen yaay yi barki Sëriñ Tuubaa ñooñu li ma leen wax rek dafa leer ku ci wóolu sa doom daal leer na la yow wóolu nga sa doom nan def test rek comme nit ñuy defee test corona bii naan 50 positif ak 100 positif def nañu 1000 tests 100 positif gis nga bu ñu defoon 1000 tests ci xale yu jigéen yi di xool ndax ay jànq la du ñu jàng bu ñu defee 1000 tests 985 yi maanaam positif la ñuy doon yàqu nañ ci yàqu bu njëkk ba barki sëñ Tuubaa Mbàkke ay 14 ans ki 15 ans du ñëpp nag am na ñoo xam ne ñu ngi téye seen bopp ba léegi bu njëkk ba da nga daan toog dégg suba teel nga dégg ay tëgg ñu ne lan la ñu ne ab jigéen moo tëdd fële fan lañ ko déggatee doon teelal baaxul rafetul mais taxoon na jigéen bi nekk ci koñ bi ñu xam ne kii teewoon na boppam donte nit du tëdd ci néegam def li muy def xëy suba nga weer ko waaye amoon na fu mu baaxe woon ci sunu aada donte lislaam nanguwul loolu waaye kañ nga gëj a dégg ñuy tëgg fii naan walla diw dafa am doom ak walla naan diw dañ ko ci ndax fi mu nii boo takkee sa jabar bu ñu defee seen fecc yooyu nga dem salon ba fii ñëw nangam nga jël sa jabar yóbbu ci auberge yi bu njëkk ba da nga daan toog sa kër goro sa yaayu jëkkër toog kala yëkkati maanaam ci sa mbokki jëkkër lay doon bu njëkk ba waaye léegi moom li ma leen di xamal daal mooy bu ngeen bëggee dëgg réew mi moom xar na ay pàcc lu ma téeméeri pàcc lañ ko xar te dara yàqu ko nag lu dul suñu télé yi
sunu télé yi doo fa dégg ñu wane lu am fulla doo fa dégg ñu fa lu am fulla ak sunu école bii école français bii xale yooyu ñu jàppoon ci hôtel boobu noonu ñoom ñëpp ay élèves lañu ñoom ñëpp gisoo ci mécanicien gisoo ci menuisier gisoo ci maçon gisoo ci ndongo daara ñoom ñëpp ay élèves lañu ndax comme ni ma leen wax ne leen ci njàngum école am na foo xam ne danaan la heure bii boo gisee règle heure bii ba heure bii boo fa sëy da ngay ëmb mais heure bii ba heure bii boo fa sëyee doo ëmb dañ koy jàngale ci école yi. waa xale boo xam ne dafa nar a saay-saay kenn yaru ko nga ne ko heure bii boo fa sëyee doo ëmb heure bii boo fa sëyee di nga ëmb waa dama ne bu dee dafa nar a def yëfi caay-caay day xaar ba heure boobu mu sëy. après xale boo xam ne amagul fukki at ak juróom amagul jëkkër nga ne ko demal nga planique bu la neexee am nga droit nga dem ci kër docteur yi nga dem ñu defal la planique ban planique nga bëgg da ngay naan wala nangam après ñu wut benn doom boo xam ne danaan la xaw ma pilule lendemain doom boo xam ne soo seeyee ba pare boo ko naanee doo ëmb après ñu ne xale yu góor yi nag wut leen ay capote sëyukaay defar ay kaw si yoo xam ne lii pour sëy la boo ko defee boo seeg ni doo ëmb làqoon ci sida feebar bi ñuy wax sida ñu làqoon ko ci ba pare wëlbatiku yombalal ko xale yi di leen ko jaay ci lu yomb di leen ko may bu événement yi amee dañ ko daan jël di ko may waa léegi beneen association taxaw wax ba ñu woote assemblée benn loi boo xam ne kenn ñamewul a takk xale bu am fukki at ak ñaar fukki at ak ñett fukki at ak ñeent fukki at ak juróom fukki at ak juróom benn ku ko ci def yoon mën naa dal sa kaw ba tëj la kaso alamaan la léegi ngeen ne xale yi bu ñu teel a sëy ba pare nag aaru leen xale yi ba genn wàll gi yépp yàqu nañu ay ñi nga téléfilm yi ngeen def nii film yoo xam ne da ngay gis koo xam ne day dugg ci affaire farmason am xaalis ñu wane farmason yi ñoom ñëpp ñu am xaalis sol ay costume yu rafet ak émission yoo xam ne da ngay gis borom kër gi di ëmbal rek di teg xaw ma pot mari su xaw ma léegi pot moomu ban njariñ la amal askanu àdduna bi film yi mu dawal ban njariñ borom kër boo xam ne day ëmbal rek di teg ban njariñ la amal nit ñi ak xaw ma maîtresse xaw ma nan marié am na beneen film boo xam ne ay góor la ñuy jël ñu nekk ay góor jigéen di tàccoo ko biiju di ragaju yéen billaahi yéen a ñàkk jom waaye gis ngeen malaakal mawti mi ngi romb mi ngi wër seen ruu yi di ko fóon di xool ndax ñor naam ñorul bala maa bëgg dee ñu naan fecckat bu Serigne Saliou waykat bu Serigne Saliou waykatu Serigne Fallou waykatu nàngam bàyyi leen ñooñu jéppi nañ leen mere nañ leen Tange nag comme nee na porté na plainte nañ xaar plainte bu fu muy mujj comme nee daa porté plainte nañ xaar plainte bu fu muy mujj waaw waaye moom de yàgg nañ ko porté plainte mais daal xaw ma dëgg la xaw ma du dëgg waaye daal ndaw si daal li mu wax ne Tange moom la doon def Ouzin Keita weddiwu ko dëgg la am du dëgg nag nañ dem ci yoon police moom nekkalu fi yoon nekkalu fi kenn kon musiba boobu daal yàlla na këpp seen kaw damay ñaan yàlla bépp góor jigéen bu ne Sénégal gi yal na la yàlla weer ba ñëpp xam la yal na yàlla muri seen mbalaan yii ba ñëpp xam leen ndax yéen tooñ ngeen ñu yàq ngeen suñu njaboot yi kenn xamul lu leen la war a wax ñàkk ngeen jom lool du ngeen xam bés bi ngeen jàkkaarloog yàlla suñu borom ñu sul leen ba woon leen ginnaaw di ngeen xam ne yàlla kuy am fulla yàlla moo la ëpp fulla allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba jaaraama Serigne Saliou Mbacke jërë ngeen jëf